demee noonu yooyu ay awsaaf ilahiya la ay melokaan la yoo xam ne dañ ko askanale ci yàlla ndax dafa sell ndax li sell dañ koy askanale ci yàlla li sellul nag dañ koy askanale feneen cheikh nag dafa wax ne waliyu bi dëgg-dëgg waliyu mooy koo xam ne day summeeku ci melokaan yooyu nag melokaan yooyu nga xam ne mooy gaar nit te di yu bon comme al buxdoog al xasadoog yooyu waliyu bi daf ci set wecc ba noppi ràngoo melokaan yi nga xam ne mooy yi yàlla bëgg ñu askanale ko ci yàlla mais waxuñu ne comme ni yàlla mel nga xam ne yàlla qaadir la yàlla mooy xaaliq yàlla mooy kon fa qudratun iradatun ilmun xayaat maanaam melokaane yàlla yooyu waxuñu ne nit ki day mel noonu loolu mënul nekk nit ki yàlla ni mu mel dara mënul mel ne moom laysa ka mislihi shay'un mais yàlla am na yu mu bëgg yoo xam ne yooyu ci moom la askanoo waaw parce que bépp jikko boo xam ne xuluq nabawi la rek loolu ci jikko yi yàlla bëgg la bokk noonu la ko leerale waaye boo nekkee taxrif kat nag il faut nga def lenn mooy nga jël wax ji firee kat neneen noo xam ne du noona te borom wax ji fireewu ko noonu yemul foofu waxu almursi ak waxu Cheikh Ahmad Tidiane mu jaxase leen jaxase boo xam ne jël li kii wax ne këlee ko wax jël la ko jaxase boo xam ne ko loolu danaa ci dellu si waat pour wan la ne xamul tus parce que jaxase googu mu jaxase wax yooyu rek moo lay wan ne ay muxtatafaat rek lay def du ne dafa dem ca téere ya liir leen ba peeg leen door a bind mais day fëkkaatu rek bu ubbee fii gis benn wax rek daal di fëkk surtout nag lu mat a moytu la booy jàng téere Ahmad Lo bu la nettalee waxu keneen ci beneen téere mu wax ja gudd mu nettali ba yàgg mu def ay tomb daal di jàll ci leneen xamal ne am na lu mu dagg foofa loo xam ne arrangé wu ko ba mas naa cee waxtaan ak benn wahabi sax moom ci boppam mu accepteel ma loolu mu wax ma ne man léeg-léeg mu jox la benn nas ci benn téere nee na nga ubbi téere boobu nga dem nga fekk naka borom téere ba waxee moom du ko waxee noonu ba mu jeex te loolu Cheikh Tidiane Gaye bi mu koy tontu tudd na lu mel noonu te lii ma la wax nii ki ma ko wax ab wahabi la parce que suñ débat maag moom mi ngi commencé ci moom muy wax ne Ahmad Lo dafa bind ci xam-xam te Cheikh Tidiane Gaye bi mu koy tontu dafa xuloo maag moom nag ñu dugg nag ci dendale ma koy tuddal point par point ma naan ko point bii Ahmad Lo wax na lii Cheikh Tidiane Gaye tontu na lii mais daa mujj daw ndax mënatu koo défendre waaw kon loolu mooy li ci nekk léegi kon ñu jàll xam nga kooku foofu am na talbis bu bon bu mu def foofu ci wax boobu mu jële ci jawahirul maani bi mu continuer mu ne am na beneen suufi boo xam ne muasir la tuddul turam de mu wax ne alwaliyu man yatawalla allahu subhanahu amrahu fala yakiluhu ila nafsihi lahzatan wa man yatawalla ibadata allahi taala wa taatahu fa ibadatuhu tajri ala tawali min gayri an yataxallalaha asyan mu toxalaat beneen wax ci beneen waliyu ci beneen suufi nee na suufi boobu wax ne waliyu mooy kan waliyu mooy koo xam ne yàlla moo féetewoo ay mbiram nga xam ne fala yakiluhu ila nafsihi lahzatan yàlla du ko bàyyeeg boppam mukk toujours yàlla daf koy sàmm mooy liñ la wax ne awliya yi mahfuzuuna lañ defe naa tey ñi mokkal masalikul jinaan yaakaar naa danañ indi bayit boobu Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wax ne waliyu yi defal nañ leen xifzu googu nag waa ji daf koo dàq carrément waaw daf koo dàq carrément waaw léegi nag waliyu bi li mu wax nii mooy alwaliyu waa ji li mu wax ni suufi bi dafa wax ne waliyu mooy koo xam ne yàlla du ko bàyyeeg boppam mu ne mooy koo xam ne itam dafay takkoo di topp yàlla mu ne ak jaamu yàllaam dafay dox ci tegaloo maanaam du dem ba yàgg mu am fatra daal di bàyyi ba yàgg mu reprendre ba yàgg mu kiiwaat maanaam day nekk noonu ni nga ko fekkee daaw mu koy jaamoo yàlla boo ñëwee ren da ngay fekk muy def noonu bu ko yokkuli du ko wàññi nee na wali yi noonu lay def nga xam ne min gayri an yataxallalaha asiyan nee na ak mooy du dugg ci biir ak jaamoom loolu waa ji daf koo dàq waa ji nee na du loolu waa ji daal xam naa ne moom bari na xam-xam lool moom daal lépp lu mu waxul Ibnu Taymiya waxu ko nee na loolu du dëgg dafa dàq lool te pourtant waa ji li mu wax moo dëppoog li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi dafa wax ne yàlla dafa wax ne sama jaam bi du den di ma jege
ci ay naafila ba ma sopp ko nee na su ma ko soppee kuntu samaahu alladi yasmau bihi wa basarahu alladi yubsiru biha wa yadahu alladi yabtishu biha wa rijlahu alladi yamshi biha yàlla nee na man maa koy sàmmal loxoom sàmmal ko bëtam nee na sama nit ki dana dem ba jege ma ba egg foo xam ne maa koy sàmmal loxoom sàmmal ko bëtam sàmmal ko gisam sàmmal koy tànkam waa léegi koo xam ne yàlla moo sàmm say bët est-ce que bët yooyee dana tàbbi ci lu araam déedéet koo xam ne yàlla mooy sàmm say loxo kuntu samaahu wala sax ñu bañ koo sharx ñu indi ko ni ko yonante bi wax li yon moom ne kuntu samaahu maay doon ak déggam koo xam ne yàlla ne na maay doon ak déggam est-ce que kooko dana déggati lu xaram dana déglu lu xaram koo xam ne yàlla nee na may loxoom ndax kooko dana laalati lu xaram koo xam ne yàlla nee na may tànkam ndax kooko dana dox lu xaram kon léegi affaire bi waa ji li mu wax moom moo dëppoog lu yonante bi wax waaye nag waa ji moom bi muy dàq lii xëy na bàyyiwul woon xel ci xadis boobu yonante bi wax moo tax mu bëgg a dàq wax ji bëgg a dàq xefzu bi xadis boobu moo saxal ne awliya yi ay mahfuzuna lañ parce que yàlla bu demee ba ne may sa nopp ne la may sa loxo ne la may sa tànk Cheikh Ahmad Tidiane firi que ne yàlla waxul ne moom ci boppam mooy nekk loxo bu waa ji nga xam ne dañ naan loxo bi yàlla la yàlla dafa ne man may sàmm ab loxoom man may sàmm bëtam man may sàmm tànkam waa bët bu yàllay sàmm loxo bu yàllay sàmm tànk bu yàllay sàmm loolu kooka cër yooya buy jaamu yàlla xanaa yàlla du sàmm yooyu yëpp ba pare ne li ci des du ma ko sàmm kon yàlla bu tuddee tur yooyu dafa tudd lenn rek tëxlib ko ci li ci des nga xam ne léegi kon kooku daal waajooju yàlla moo ko sàmm googu nag mooy xefzu bi léegi naka la yàlla xefzu ba pare ngay tàbbi ci ay luxóor yoo xam ne kenn xamul nu mu demee kon man defe naa ne waa ji li mu doon def ku ne mën na ko maanaam da doon tuxal rek di jël ci téere yi di tuxal bu tuxalee tuxal ba mu nekk mu daal di weddi loola daan ne ñoom ñoo ko waaye amul tuxal loolu mënoon na cee bind téeméeri junni mu jàll daal parce que day tuxal rek waaw tuxal moom dafa yomb di tuxal rek mais nag du seet li muy tuxal naka lañ koy layee ak ni mu day tuxal lu dëppook sunna sax waaye daf koy dàq ne loolu du noonu léegi nag waa ji yi mu tuxal mu indiwaat nag ay istintaajaatam liñ ci déggee mu ne annahu laa yujadu min haulaai man radiya bil iktifa bima urrifa bihi alwaliyu fi urfi alkitabi wa sunna wa huwa al iman wa taqwa mu ne léegi nag comme ci ñii maanaam suufiye yi nee na amul ci ñoom doo gis ci ñoom koo xam ne ni ñu melale waliyu ci alquran ak sunna doo gis ci ñoom koo xam ne day doy looloo la foog ma wut lu mu ca dolli te nee na ni ñu ko melale mooy al iman wa taqwa nee na ni alquran ak sunna melale waliyu nee na suufiye yi ñoom duñ yem foofu ñoom loolu doyu leen te mooy al iman wa taqwa nee na ñoom loolu doyu leen waaw mais xanaa du sunu borom dafa wax ne maa taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi wa ma zaala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafila hatta uhibbahu fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru biha wa yadahu alladi yabtishu biha wa rijlahu alladi yamshi biha wala in sa'alani la u'tiyannahu wala in istaghathani la ughisannahu xanaa du yàlla moo wax loolu jaarale ko ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw loolu kay at-taqwa wal iman la jiital te ñoom foofu lañ sukkandiku parce que may yi waliyu bi di am yépp ak karamaat yi muy am yépp mi ngi tabaxu ci kaw ñaari yii mooy sama jaam bi mënumaa jege si lu ma gënal li ma farataal ci moom benn sama jaam bi du deñ di ma jege ci ay naafila ba ma sopp ko ñaari yi di def li yàlla farataal nekk ci naafila yi ba may yi fekk la ca loolu de mooy waliyu suuf yi waxuñu lu ëpp loolu léegi nag bu demee nag ba nga xam ne nag nekk na ca farata ja nekk ca naafile ba yàlla ne man maa doon yii yëpp naka lay wëlbatikootee nag di def ay luxóor ak yu tuuxi duuna yu demee noonu loolu du mën a nekk su ko defee nag bu eggee foofu nag ñu ne maxfuuz la waaje ne du maxfuuz yàlla ne kuntu samaahu alladi yasmau bihi waaji na déedéet loolu amul mu ne wa basarahu alladi yubsiru biha waaji na déedéet loolu amul ndax léegi moom dafa mel ne moom moo gën a dégg nit ñi arab
li nga Cheikh Tidiane Gaye di wax ne uslub bi ngay waxee nii wanewu fi benn tamakkun ci arabiya boo xam day wane ne yaa gën a dégg nit ñi arab balu waaye wax yow yaa ko war a fiir yaa xam lu mu ci jublu waaw kon loolu mu wax noonu tëgg ko fenn li mu wax ne maanaam ni alquran melale waliyu ak ni sunna melale waliyu nee na suufi yi ñoom loolu doyu leen doyloo wuñ loolu na indi lu tax doyloo wuñ loolu na indi firnde yooyu xam day wane ne doyloo wuñ loolu ma ashal al kadib beneen bi mu ne waxu Qushayri bi mu ne fa ibadatuhu tajri ala tawali comme la Qushayri wax taarif boobu dama koo jëloon mooy li mu wax ne ak jaamu yàlla am dafay tegaloon mel ne kii beneen suufi bi wax na ko ak jaamu yàlla am dafay tegaloo léegi ak al asiyaan du dox ci diggante ay jaamoom léegi loolu lim ci indi moom mooy yuaddu ta'siisan waadihan bi asmatil wali nee na loolu dafa bëgg a wane ne wali bi dafa am asma waaye sëñ bi koo xam ne yàlla nee na kuntu samaahu soo bëggee wutal noppam sikk yow yaa sikk koo xam ne yàlla nee na kuntu basarahu maay ab gisam boo ko bëggee wutal sikk yaay sikk yaa sikk koo xam ne yàlla nee na kuntu yadahu ab loxaam soo ko bëgg a wutal sikk yaa sikk koo xam ne yàlla nee na kuntu rijlahu ab tànkam soo ko bëggee wutal sikk yaa sikk parce que moom li mu bëgg a sikkal yépp yàlla nee na maa ko wattu ci kii bi kon kay xifzu boobu nag moom la tuddee isma mais nag loolu fokk ñu leeral ko